remercier bu baax Assane ak Ousseynou ñu am initiative bi ba teg kuréel bu mel nii ñu tuddee ko rappel à l'ordre ndaxte Sénégal lañu toll fi nga xamante ne fi mu toll nii képp ku toog rek di seetaan nekkatoo góor ndax yaakaar naa ne sa askan bu newee ci ay jafe-jafe ne ci guuta nga tëdd sa kawlal naan sama yoon nekkati man laa la jumaat am naa lu may jëndee am naa lu ma fayee courant am naa lu ma lekk am naa lu ma naan loolu du wàllu nit ku baax man nag samay wax fi ma koy jëmalee mooy ci président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi nga xamante ne moom mooy le président de tous les sénégalais mi ngi seetaan nag ak ku àttewul xuloo ñi nga àtte xeex te yaakaar naa ne moom moo war a gën a soxla jàmm ci réew mi ak stabilité ñun muñ nañu may nañ leen ñu liggéey coow ñu defuñu dara ba mu digi seen président parti boobu tudd Pastef moom moo mujjee génn naan Sénégal amul opposition kon ñun ñu ngi ci suñu rôle bàyyi nañ leen liggéey ndax ñu jiite nañu état xam nañ ne état bokkul bruit bokkul coow ñu couragé suñu baraatoog di leen seetaan kon nag président de la république man moom laay waxal dafa war a jóg ndax moo ñu jaboote ñun ñëpp bu mu jàpp 54% yooyu ko voteeloon rek mu defee ne ñooñu wala mu defee ne militant Pastef bi rek ñooy Sénégal ndax ku ne xam na ne kenn umpalewul ne ñoo ngi wàcc JO 2026 yi di ñëw te Sénégal yéen koy defee ku ne xam na ne réew bu amul stabilité kenn du nangu bàyyi sa doomu réew mu fay ñëw moom moo war a njëkk a bañ loolu. li waral tamit ba ñu koy lancé waat appel mooy dégg gis nañ dugal nañu rappel à l'ordre pour def marche ak ñaxtu national mu tere ko motif bi mooy Ousmane Sonko dafa war a xaw ci beneen bi dem te ku ne xam na ne ba muy demandé meeting bi waxul woon day def caravane meeting la waxoon te yaakaar naa ne bu jógee ko ci palais war a dem stade Léopold Sédar Senghor war ngaa mën a xaw ci autoroute bi bu dëgg doo mu dee dëgg te ñun démb fa lañ nekk awul foofu sax ba muy dem 15 heures fa la ñu fekk awu fa sax peut-être retour bi laa dégg ne aw na fa pour wane ne fa la jaar yooyu yëpp mënoon naa ñàkk démb ndax ku gis démb force de l'ordre bi ñu déployé foofu ñu couvrir woon manifestation bi nit ñi def ko ci jàmm ak salaam dem ñibbi ndax ñoom dañu am loo xamante ne askan bi mayuñu ko woon sax président Macky Sall dëgg la fa laa bokkoon mais mayuñu ko woon ñoom ñu may leen loolu kon moom moo war a xam ne sénégalais yi am na luñ ko rusee muy dox ci seen bëgg-bëgg di dox ci seen ay mbébét ndax fi mu toll nii ñun liñ doon ñax ci côté boobu mooy dund gi metti na woyofal bi dafa cher courant bi bu ñu xamee bu commencé wàll ku ne gis na ko dépense père de famille xam nañu dafa metti ñun jooyaluñu suñu bopp ndax ñun askan bi ñu tax a jóg mooy li ngay wax rek askan bi ñu tax a jóg kon yaakaar naa ne askan bi buñ tolloo foofu ci situation yi dañ ne ñu génn ne amuñu fenn fuñ koy waxee lu ci biti ak média bi dañ leen a war a bàyyi ñoom am nañ droit bu ñu bëggee seen bëgg ñu dem féete seen feet mais bu ñu amee suñu naqar ñu féete suñu naqar kon nag damay lancé appel Sénégalais yëpp ñu xam ne heure bii nga heure nga sa kër ku ci nekk da nga war a jóg mais waxuñu ñu jóg pour yàq waxuñu ñu jóg pour taaw ndax réew mi fii lu fi baax ñun ñoo ko def ñoom defaguñ fi dara lu ñu mën a yàq lépp luñ fi yàq ñun ñoo ko moom kon yaakaar naa ne kuy wut jàpp tamit doo yàq côté boobu tamit damay ci ñaaxaat nit ñi ndax démb gis naa fee ci autoroute bi commencé waat nañu am ñu doon def yooyu mais comme ñun ay citoyens yu baax lañu dañu dem fay affaire yi man gis naa nit ñi doon def loolu foofu dem kenn taal ñu ngi ci la bonne voie ndax politique léegi dafa changé ndax niñ daan opposé woo bu njëkk ba ak léegi bokkul bu njëkk ba dañ daan opposé wu nekk di saaga kilifa diine yi di saaga autorité di yàq di taal mais ñun dañu ñëw di opposé wu par des idées di wax sénégalais yi di leen jëriñ di débattre ak ñoom ñi ay débat d'idées lu ñu teg lu dul yoon ñu teggi ko loolu moo leen jaaxal ba tax premier ministre démb ku ne gis na la mu def fee nee na dafa feebar jël congé dem taxaw fee di jéebaane état di wili paane ku nekk ñu gudd la comme loolu moo ñu màndinam mais ñun yooyu yëpp intéressé wuñu ñun li ñuy intéressé mooy nan la ñuy def ba askan bi lekk ba suuf di naan ba màndi ñun li ñuy intéressé mooy nan la ñuy def ba askan bi bu feebar nga mën a faju ñun li ñuy intéressé mooy inondation bi sonal waa Touba nan la ñuy def ba ndox mu jóge foofu ñun loolu la ñuy wax li ñuy intéressé mooy baykat yi nekk nii di bay ñu xool nan la ñuy def boobu bu ñu jógee ci lii nan la ñuy mën a jaayee seen gerte gii ñu bay comme daaw ba tey ñu ngi koy jaay ba tey amagoon prix ñu ñëwaat ci semence su bon ak ku ne gis na li fi xew ñun loolu mooy suñu mbébét dëgg la nag lu wute di wax ci déru béy bi ci béy bi ñu ne der bi la soxla ñun ñoo fi nekkoon d'accord ñun mënuñu ay juune lañu jëlee nañu mais yéen ñoom bañ leen fi tegee ba léegi bientôt 2 ans tegaguñu teggeeguñu lu dul di jàpp nit ñi di leen tëj di leen sosal lan leen fi nekk
dégg naa ko muy commencé waate naan ko waxati ci ay dette cachée dinañ la jaawale jëli tëj la mais wax na dëgg dette cachée amul rapport caché moom ndax bu ñu génne woon rapport yi affaire yi dina leer loolu nga xam ne débat dette cachée amatu fi jeex na yàgg na bi président Macky Sall defee conférence de presse boobu doon def interview boobu doon def avocat yi ñëwaat fi leeral askan wi te la nga xam ne waxi dette cachée moom jeex na Sénégal fi mu toll nii kay coow li mooy rapport yi ñu nëbb nit ñi dañ ko génne ñu xool ko bu boobaa débat bi gën a faral ko laayu waxati tamit ne ku wax ci sama caisse noire bi ma tëj la ah moom de moo toogal ne caisse noire am na dafa xaraam vidéo yaa ngi fi bu toogaatee ne caisse noire amul loolu tamit moom la concerné rek ndax moom mooy wax boppam mooy tontu boppam moom ay waxam la anniversaire kon yaakaar naa ne loolu lépp moom la man daal dinañ di ñaan mooy ñu ngi sur la bonne voie te man bis ci tey fas yéene naa ànd ak yéen ci combat bi ndax man xeexal askan bi rek rek moo ma tax a jóg du sama bopp xeexaluma président Macky Sall xeexaluma sama bopp xeexaluma lu dul askan bi moo ma tax a jóg ndax askan bi desee luñ ma dara buñ demee ba def la député dem la député Sénégal defaat la député de la CEDEAO ko dese la tuñ la dara buñ ñëwee ci ay jafe-jafe nga nekk porteur de voix boo jógul taxaw ci seen kanam doo gor looloo waraloon nag démb sama présidence ñu metti ñuy tàng di grenade yi daw lacrymogène yi maa ngi woon ci seen biir di warat ci askan bi yóbbu samay vinaigre samay masque di wër di def di leen jox ñuy def buñ ma jàppoon sama yoon nekku ci ndax xam naa ne xeexal naa sama askan ba ñu yóbbu ma ñu ngi noonu maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di remercier waat encore une fois Assane ak ñi initié yi lépp merci beaucoup. Merci beaucoup honorable député.